alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah ci ndigal ak turu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñuy ñaan mu yàgg fi lool am na ko ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko kàttan ak wér te lépp mu mottali ko ndax moom kat bi mu agsee ba toog a jotaayu Serigne Touba ku ne xam na ne Serigne Touba ku ne ak lam la liggéeyloo ci ak njabootam ñu ma koy fàttalee waxtu ne waaye bari bi ñu toog ku ne xam na ne ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko naanoo ba defoon fi xaalis bu bare bare ba liggéey bi sooy suñu doom yàlla def mu taxawal ko ba Serigne Saliou Mbacké ñëw motte liggéey bu njëkk ba ubbi daara yi alxuraan ji ak daara yi xam-xam yi mu nekk daara yi majaalis bu yaatu mu jiitu doon ci Serigne Moustapha Mbacké doomam teg ko ci loxol Serigne Abdoul Ahad Mbacké Chouaïbou ak Serigne Djili Mbacké Cheikh Abdoul Ahad ba yàlla def ginnaawam Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké ñëw am yéene yi mottali ko ginnaaw bi yàlla def Cheikh Sidi Mokhtar ñëw moom itam am yéene yi àggal ko waaye ni ma ko waxee ku ci ne Serigne Touba defal na la tawfeex ba yàlla def la tolloo sa jamono nga def ci loo xam ne kenn du ko fàtte. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag bi mu toogee jataayu Serigne Touba bi jataay bi mu njëkkee daje ak yoonu murit te njabootu Serigne Touba gépp fekke ko ba mu yëkkatee ay kàddoom wax kàddu yam wax ñëpp dégg ko teguñ ci bis bu gët mu waataat ak jataay bu gàtt boo xam ne dafa tànnal lépp ci borom xam-xam yi ci dëkk bi ay ñi yëngatu ci wàllu daara yi wax ak ñoom ca jataay ba nag la waxoon Serigne Ahmadou Badawi ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel ne ko liggéey bi de ba ma ko xalaatee sama xel demul ci kenn kudul waa daayira Rawdu Rayaahiin ci sa njiit ngeen taxaw ko ndax yéen dafa leen caa fekkoon leen ni ci di ci yëngutu ak di ci liggéey yàlla def kon bu ma agsee amul benn xalaat bu weesu teg ko ci seen loxo benn doxal ko ba maamee ko ni ma ko bëggee kon nag Serigne Ahmed ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba liggéey bi ñu ko tàmbalee fii mu agsi li nga ca waroon def lépp ci taxawaay def nga ko ba dara manqué wu ci ndax ñi nga ko waxee rek système bi ngeen doon defal ci wàllum njàngale bi waroon naa diir ay at waaye ci diir bu gàtt lañ ko def te loolu mooy lépp solo ci liggéey kon bu fekkee yaa def na mu dem ba agsi fii sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal ak mboolem ñu ngi ko seqe liggéey bi yëpp bàyyiwul ci kenn di nuyu sëriñ Maam Teew sa doom mi nga xam ne mooy saytu wàllu taxawaay ànd ko ba liggéey ak si di sant nag ba damaa ñëw ci li ma sëriñ yóbbante mooy mboolem jëmale sëriñ Tuubaa bi ci nekk yëpp bàyyiwuñu kenn bu ñu tuddee kenn rek tudd nañ ñëpp waaye itam buñ ci tuddee ñaan ndax binduma ko mën naa moo fàtte kon ñu ngi nuyu sëriñ Hamsatu Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad di nuyu sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou di nuyu sëriñ Cheikh Mbacké ñu sëriñ Mahmoudou Diobé ñi nga xam moo fi teewal déwénu sëriñ Massamba di nuyu sëriñ Bachirou Mbacké Abdoul Khoudous fi teewal njabootu maam Thierno Ibrahima doomu Daaru Muxti di nuyu sëriñ Cheikh na Mbacké mu sëriñ Cheikh Penda mi fi teewal njabootu Mamour Diarra borom Sam moom mi nga xam ne mas naa wax ne
bi Serigne Touba di sanc dëkk bi te daa réer ci biir dëkk bi di ko wër taalibe yi jaaxle lool mu agsi dajale ñëpp ne leen ci leen fi dajale de jékkut ba dajal leen door seen ñu leen yore daa seet ba xam ni mu leen yor doo leen te dajal Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall moo woon bu ñu ko tuddee tudd nañ njabootu Cheikh Ibrahima Fall waaye tudd nañ mboolem taalibe Serigne Touba yi xam naa ñàkk ko mu fàtte maa ngi nuyu bu baax Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Abdou Lakhat moom sax daanaka mën na fee teewal Serigne bi ndax seen diggante ginnaaw bi ñu demee ci yoon ak doomu Serigne Kosso Mbacke mi nga xam ne ñoo ànd teewal fi Serigne bi. di nuyu itam di siyaare soxna May Mbacke ñu Cheikh Abdou Lakhat moom mi nga xam ne ci njabootu Serigne Touba bi jigéen bi ak bintu Serigne Abdou Lakhat moom itam mu taxaw fi taxawaay bu rafet ndax yàlla def na bi Cheikh Mouhamadou Mountakha tàmbalee bu liggéey bii moo fi nekkoon di ci dundal barab bi waaye yàlla def ci taxawaayam ba sëriñ bi tàmbalee liggéey bi mu sant yeneen daara di ko siyaare di siyaare it soxna Maam Mariam Mbacke sëriñ soxla yi ak mboolem jëbaru sëriñ Tuubaa di rafet nag liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko soxna Sodu Xuma muy jàmbaar loolu la ko sëriñ bi wax rek man xam naa ci lu bari ndax liggéeyu sëriñ Tuubaa bari ñu wax jullit gi Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci dama wax mooy bu fekkonte ne lislaam nangu na jigéen jiite kon moo ko jiite. kon bu ko du leen tànnal lenn njëkk ngir pëstéef moo taxawaay. buñ ko nuyoo nag ñu ngi nuyu sëriñam. di sëriñ Abdou Karim Mbacke ibn Cheikh Mamadou Fadel. di ko ñaanal moom itam suñu borom dëgëral taxawaayam. te yàggal ko fi. mu yàgg loolu te àndal di ko sant waa di ko gërëm. di gërëm mboolem ñi nga xam ne sëriñ Ahmad Badawi tudd na leen te sëriñ bi sant leen liggéey ci barab bi. di ko tàmbalee ci bi nga xamee ne sëriñ bi wooteel na boppam taalibe sëriñ Tuubaa yëpp wuyu ko. mboolem kër sëriñ Tuubaa yi kër sëriñ Tuubaa nag bu ñu ko waxee ñëpp ci la dugg. ndax kenn génnu ci bu ñu ne njabootu sëriñ Tuubaa bi kër yëpp ci tàbb. njabootam bi tàbbi nañ ci Daaru Muxti tàbbi nañ ci Daaru Salaam tàbbi nañ ci kër Sëriñ Masamba tàbbi nañ ci kër Mamour Dia tàbbi nañ ci ndax lenn la kon ñoom ñëpp. ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi kenn ku ci ne ñu dajale seen ñax ak seen alal tàbbal ko jëf yi loolu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha la waajuram bu Cheikh Saliou Mbacké daa wax rek da lay de sant bu baax ndax jox bi dafa jiitu naaj bi waaye ku fi agsi xam ne Serigne bi ba mu tàmbalee liggéey ba léegi ni def na ci jiite def na ci taxawaay ndax li nga xam ne taalibe yi jox nañ ko teg ko ci loxoom mu teg ko ci loxol Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne moo jiite liggéey bi sëriñ bi defal boppam lim ci ñàkk jege na juróom milliard ci lim ci defal ko rek ndax xam nga ne liggéey bi desal ba ren ëpp na ñeenti milliard bi kon loolu taalibe yi comme li ñuy jox sëñ bi laajuñ ci aussi waaye ku fi ñëwee tam xam ne sëñ bi tabala la kon nag nga ci ñëpp gën a góorgóorlu gën cee def yitte gën cee def taxawaay di gërëm itam ñi nga xam ne dañoo ñëw ci sëriñ bi ñu ko sëriñ ak ma waxee léegi tobbil seen bopp aw sas sëriñ bi jox leen ko te buñ ci tuddee taleexa bi nga xam ne fii ñu toog nii bëtibaay yi ngeen seen yëpp ñoo koy defal ci njiitalu sëriñ Bay Sall ñu koy teg ci loxoom mu àggale ko ci mboolem waa daye bi yëpp di nuyu itam waa Touba ca kanam nga xam ne seen yitte ak seen taxawaay ak seen pëstéef biñ juddoo yàggut waaye ku ne xam na liñ fi jëf boobaak léegi ci fànn yu ko kenn mënu ko lim ñoom itam seen bâtiment ba sori na loolu Serigne Cheikh Mbacke Serigne Abdoul Hakim moom itam ku ne xam na ne liggéey bi mu fi jëf pëstéef la ko defee waaye nee naa ko liggéeyu Serigne Abdoul Hakim la ci biir kër Cheikh Mouhamadou Bachir waaye ci biir kër Serigne Touba waa marché Ocass
ñoom itam ci koor bi lañu sëriñ yabaloon ak sëriñ Ahmadu Bari ñoo tegal leen xeer bi ñoom itam liggéey ba ku fa dem xam ne ma ngay sol bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne jël nañ fi ay liggéey bu fekkee fàttewuma kenn waa daayira Hizbut Tarqiyyah ànd naa fi ak sëriñ bi ak sëriñ Ahmad ñëw seet si liggéey bi xool fi mu toll ñoom itam Cheikh Mouhamadou Mountakha biir bokk na ci baat bi ma wax nee na Hizbut Tarqiyyah moom soldaare Sëriñ Tuubaa yi loolu doy sëkk seede kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kàddu yi moom du weesu sant ak gërëm ndax liñ ci waroon wax ci kàddu yu soññee sëriñ Cheikh naa wax na ko sëriñ Ahmadou Bari liñ ci waroon wax na ko ci lépp kon bu ñu guddalaat xanaa sant yàlla ak sant Sëriñ Tuubaa ci tawféex ji ñu defal ba liggéey bi ñu fekk ko ñu bokkoon ci naale Sëriñ Tuubaa yi mujj te sëriñ Bakki Bousso bindoon ko ci leetal kon nag ku yàlla defee tawféex ba nga bokk ci war ngaa sant yàlla bu baax a baax te xam ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa moo leen fàggul bu ñu yëg naqari jamono wali siwaay yéen tax yi day xus zaman kon nag la sëriñ bi waxoon ca ba muy woote jumaa njariñ bi rek damaa bëgg lépp loo xam ne soxlaate ngeen ko lu mel ne néegu yàlla bi wala lu ne demee damaa bëgg ngeen góorgóorlu ci seen kéemtalaay kàttan ca la ngeen man ak li ngeen mën fu ci seen kàttan yam ngeen toog xaar fa say jaxlullah ba doxu si yuusu te wattandi ko lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dañ leen xañ seen ngor xañ leen seen doom xañ leen si jëriñ wax ju gudd la la axir yi waaye taalibe yi dañ sant yàlla bu baax a baax te xam ne Sëriñ Tuubaa li ñu fàggul dara ëpp ko ndax la ci ëpp mooy fàggu nañu aj ëllëg àjjana ju ànd ak xisaab fàggul ñu itam wërsëgu ànd ak coono kon wax na ne ba mu nekkee ca géej gi dafa sonnoon lool ci di sàkkul taalibe yi xéewal mu bind wax ne a'addani jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar ma hijri nee na suñ borom wàcce xéewal yu bare bare ba mujj taalibe yi topp ko ba ak njoor tàbbi leen sëriñ bi nee na ma jaaxle ci lool ma laaj sama borom ne ko lii du ko waral mu xamal ma ne yaa leen ko fàggu noonu ndax yaa bindoon ne a'addani nee na suñ borom xamal ko ne ko sëriñ bi na jaaxle nee na ma ne ko nu may def mu ne ko soppi nun gi ak làmb mu binaat a'addali jannati adnin tajri mu ne ko xéewali dañu ñëw tur ak njow dootu leen tàbbiti kon nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu doon lépp moo tax am na fu bokkul ci yoon wi mas naa gis benn taalibe ne ko azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya Sëriñ Tuubaa boo wax ji accès ci moom ba Cheikh Issa Diagne laaj ko ne ko Mbàkke ñun de dañoo xaw a jaaxle ndax lislaam li mu wax ci ñàkku gor wooy liggéeyal ñàkku gor koy liggéeyal te fayoo ko li ci lislaam wax dafa dis dañ gis taalibe yi topp suñ ginnaaw nit ñi liggéeyal ngir yàlla Sëriñ Tuubaa ne ko Issa sama mbir mii de damay sama borom xam mooy haza atauna xam nun awam sik bi xeer xisaab kon nag bala ñoo jeexal rek ñu fàttali ki nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk santu liggéey ci barab bii muy sëriñ Amdi Xari Fall yàlla def itam man nii la yónni woon ci moom mooy miir bi ngeen gis mu def ko defee ko yéene ak postef te ku ne xam na ne bi nga koy toj sax ñu bari ñëwoon nañ ci sëñ bi ne ko miir bi jàpp naa jëru toj ndax mën naa am téeméeri at sëriñ bi neen daal sëñ am di moom bu ma ko jox bi di ko sàkkal fu mu tàmbalee fu mu yom moom na ko ne xam ne ne maamam bi tedd jëm biir siwaatoon du soppi jotaay loolu doona sëkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh